nako def nak yalla wacce ci mom juroom fukki julli nako sa xair nañu julli ci ba bu set juroom fukki julli de waaw jox ko yenen tranga yenen to wacce nak sallallahu alaihi wasallam yenen nak bam duggé ci pey yalla ba dafa fateliku yenen yalla musa non nañ ko faxla na lay kay nakabil wadil muqaddas to sumi fatale yenen mi ngi solo ay bot mu bëgg sumi ay botam ñu nako koku kalim lañ ko waxal yow yaay habib deugal sa dal yow ci lalin gu rek yalla gi def mu dali wax na ne tayyab lillahi zakiyat lillahi tayyibat salawat lillahi yalla yene ko salam aleikum ya nabi wa rahmat zakiyat lillahi tayyibat salawat lillahi yalla yene ko salam aleikum ya nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun salam na rena wa badilahi salihin malaika fa tewon nak ñone ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yalla waral ci mom julli nak nako su ngeen julle ba ci mu jog julli li nga nuyo won pey bi ak li la pey bi nuyo ak li malaaka yi sédé won waaw na ngeen koy def ci seen mu jog julli de lolu moy taay rek waaw yoonentou wacc nak sallallahu alaihi wasallam def del ci asamané jiroom benel ji mbay won yoonentou yalla Musa ne ci gëna tap gëna wax ci man damay dem mo gëna bax ci man gëna wañé ko rek mu gëna bax ci sama xéet mu ne ko nga defal sa borom mu ne ko sama borom téral na ma waaw waral na ci sama xéet jiroom fukki julli de muneko juroom ko julli muneko waaw muneko sa xeraata nuñ lolu delal ci sa borom mu wañi la de yeenante ne ma delu waaw yalla ne ma wañina ci juroom mu delu ci Musa ne ko delu ñu wañi de sa xet dañ ko atan waaw mu delu ci yalla ne ko wañina ci juroom mune dañuma yalla dima waaw dañuma di bagante digante Musa ak yalla yalla yi dima wañil par juroom julli bam def juroom yi de yalla ne ko yow Muhammad juroom fukki julli la waralon ci yow ak sa xet legi waaw defal nako muy juroom julli waaw te dogal na na sa xet ben bu nek fuk la koy jappé man ja wala na difa wa salam salia bon ak juroomi julli suñ ko bindé ben bu nek fuk muy juroom fuk julli rek tay dé waaw motax yalla ne ko mayu batarul khawl la daya né man sama wax duñ ko soppi dé nako def mu def di juroomi julli tay wala juroom fuk julli yi def dé waaw ba légui nak waaw amna ñu ci xéer ñoo xamné dañuy gor gorlu yema saxal juroom fuk julli yoy bu bu sé rek tay dé bo xamé né waaw da nga julli ñaar rakay fajar waaw julli ñaar rakay suba waaw julli ñaar rakay yor ili ñeneent raka jekkatu subar ak ñeneent raka yettu subar ñeneent raka gannaawtu subar ñeneent raka jekk takusan ak takusan waaw nga julli timis waaw julli waaw ñeneent raka waaw bo julle gay julli fukki raka waaw ak safa witar waaw bo le ko fukki raka juroom ñaari nga xamne ñoy faratay lolu juroom fukki kep la de waaw ba legi motax waaw nak le kari ñom di def lim bobu de ñom batay ñu ci juroom fukki julli nga xamne mo jekkon julli la yalla wara ci yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ba nga xamene jall na mbinde yeb gis na tare yalla ya waaw lañ ko jox julli de motax julli waaw lim tektale moy magal yalla ak waaw mucc rek tare magal yalla ak xeyntu taram ya rek tare waaw yoonte nak daldi waccat waaw delu ci neeg bi mu rañane won ci makka waaw fekk na fim tedd won xam nga jor doom adama waaw bu tedde ci barab bam yag da fam tedd won dana tang rek tare fi fi nga xamne da fete doon ba yaramam tangal ko delu ci na ta fek seddagul de amna riwayat yi wax ne ba nga xamne al buraa ba ngay tebak mom jëm bayti ma hadith waaw tan la yam fil na bankatam garab waaw ba ni mo ñeeku mi ngi fek bankal bi yengu dala gudde waaw motax ñaan mi non la gatte ak li nga xamne mom mo ci am ci xam xam yeb te li ci gëna bari dañ ko neub non la ko yalla gattale de ndax yalla ko def ci katanam julli nak waaw li la tek rek tare gis nga maraka yi nga xamne yeenu torom bo na len ñi sappe rek taxaw gis nga ci julli dana am jamono jo xamne da ngay taxaw rek taxaway julli waaw ci julli dana am tang yo xamne da ngay ruko waaw ci julli da nga am tang yo xamne da ngay sujjo yoy yeb dang ci am yo la maraka yi nga xamne yalla ngi len bind ci asal ba fam ñu xam waaw ñom ñu dekk rek tare julli li la tek ñetti pank la da nga taxaw waaw da nga ruko da nga sujjo rek tare waaw lu tax lolu yalla nané lim bind yépp daf ko bind ngi doom adamay le ta sant xewal lu war la tay li yalla bind yi dañoo taxaw moy garab yi ta garab yi ñoko mom motax ci julli da nga am diit bo xamné da ngay def tém taxaw ngi sant xewal ak yalla bind pour doom adama tam tañ taxaw de waaw niki garab yi rek day dañ bam yag nga ruko ruko itam da nga ruko ab diit ngi sant xewal ak yef yi nga xamné yalla dañ leena bind ngi doom adamay tañ ruko rek day rek moy mbolem bayyi mi waaw ak daawa yi xam nga dañoo ruko lepp lu taxaw ñeen tank rek ci ruko la dekk waaw motax yow nit ki da nga ruko ci julli ab diit ngi sant xewal ak yalla bind ngi yow tañ ruko rek waaw lepp lu taxaw ruko rek dafa sujjoor moy taxalok suuf rek waaw yeneen yi yalla bind ñu taxalok suuf ci nak waaw bo sujjote sant nga xewal ak yoyu de rayan mi nak yenen sallallahu alaihi wasallam gis na ci kemtan mi ngi baye yenen ti yeb
ci jakka ñi ci bayti maqdis alfa ka qadin lay terew asaman sum dem fekk na fa def ci ay yoonte fekk na arama ci asaman su jekk fekk na yaayaa isa ci asaman ñaarel yusuf ci asaman ñettel idris ci asaman ñeñentel haruna ci asaman juromel musa ci asaman jurom benel ibrahim ci asaman jurom ñaarel de te ñoo ngeen ngi leen bay won ci suuf ci bayti maqdis harif so xamé né mi ngi nek ci say rom lepp lu depp xalam rek lolay gis yonent nak sallallahu alaihi wasallam jurom yaare mbiram yi nga xamné mom la jall mo ni rom mbiri yonent yoy ñu mu gis ci jurom ñaare asamané def yonent lu jëk ci mbiram moy makka la ci do makka nga xamné moy ndey dekk yi fa la neeb yalla bi nek moy dekk ci xanam ñu gënne ko fa mu gën nga day ñew madina lolu mu ngi ni do mbiram adama adam mi nga xamne yalla daf ko bind def ko ci aljana ne ko usman taw saw jugal janata ba nopi waaw ñu genné ko aljana rek mu wacc ñew ci suuf genn ak adam aljana ñew ci suuf di khalifa yalla mi ngi ni do genn ak yonent makka waaw dem ka day dem medina de motax be asaman su jëk adam la fa tafet bim genné ga day ba ñew medina ba dekk fa ñu fa dekk ak yahudi la fa fekk ñu di ñu dekk ak mom ñu di ay nonam di ko lor mu daldi amé mbidam yaaya yeesa yaaya yehori ñoro non bañu ko ray yeesa yehori ñoro nonam bañu ko don fexé ray ba yalla yekati ko yobbu asaman bi nga xamé ne kay mi ngi dekkale ak noni yehor ñu diko lor nañ don lor yaaya yeesa lolu tax asaman ñaare yaaya yeesa la fa tafet den asaman ñettel kum fa tafet yusufa la fa tafet mbidam ñettel ci yoonte bi itam da fay ni do mbidam yusufa yusufa da fa jiddu fekk ay mbokam ñu ñaan ko diko lor ba jaay ko waaw ne seen jaam la waaw mu genn fofa waaw dem di tumuranke dug kasso be gannaaw ko yalla genné ko ci kasso ga def ko mudi bur ay mbokam yoy ko don sakal fexé waaw xif diwutam ñeug ba ak ci mom diwut mom am ñeug waaw gannaaw ga nak ñi so ko xamné ki kër mooy seen mbokam ñu la ron mu ne len lan la tasriwa alaykum al yawma do la len yottu fa wax yonent itam sallallahu alaihi wasallam mbokam yi ko genné won makka bam dem madina mujjina am dole ba ñew waaw xare ak ñom toj makka waaw ñu dajale len ñom goori makka yeb ci ben pak waaw ñu diko negde mu ñew taxaw ne len lu ngeen wax ci man ñu ne ko señ mbokk mu baax señ doole mbokk mu baax mu len lat waxna la sama mbokk yusuf waxon la tahriba alaykum al yawma yaqdallahu lakum waaw dal len baal mbidam ñettel am ngok dafa ni dog mbidam yusuf motax asman ñettel yusuf la fa tafet mbidam ñanantelam moy bi mu ubbe makka ba nga xamne yaram yeb jeblu nañ dafa mujj di bindi leer nak mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bindu bur rom tuwabe waaw ak len teppu ne len su ngeen ñewut jeb rek waaw ak na len arak waaw bindu waaw faris waaw kitra buru faris bindu buri jaad ne yeb ne len ñew len jeblu su rek wala ma defal len ko de waaw bi nga xame nak ne lolu moy mbidam ñanantelam bind te idris moy ki jekk bindu jaadina mom la yalla jekk xamal bind mo jekk bind ci khalifa idris mbinde mbidam yonent mbidam ñanantelam moy mbind motax be asamané ñanantel yonent idris la fa tafed asamané juromel harona la fa fek harona moy ki nga xamné dañ ko tudde won al muhabbabu fi qawmihi nek aw ni tam dañ ko sop ban israila musa lañ bañon waye harona mom dañ ko sopon lol yonent nak kana bo xamé né yaram yi jëbul nañ ba jaxaso mom ba gis ni mu baxé dañ ko sop ba nga xamné nit ko xamne xetam bëgg na len ni yaram bëgg yonent gannaaw bi waaw kenn musu ko gisé mu fatafé dem bidam juroom benelam dafa ni doom bidam musa yalla daf ko sant mok bani israël ñu dem bayti maqdis wala ariyan waaw tax ak jabbab rek ya fa nek gene len de waaw ñoy wax na inalan na taqula ma da mo fi waaw inalan na taqula ta yarjumina inna fi aqaman jabbayna wa inalan na taqula ta yarjumina fa yarjumina fa na dakhiluna waa bani israël dañu lank waaw ñom ba nga xamne waaw yalla sanni len ci tiyewu ba musa ci la halako ci la dée ci la haruna dée ganna ko yo soñ ñun ñun waaw khalifa am wa akala ñu yo fana waaw ñoko don ñoo def ñoo xex ak jabba bi yoyu rek da ba yalla ala len bi dem juroom benenum waaw yunus sallallahu alaihi wasallam moy bim noté yaram yépp ñu jéblu dafa daldi tak xare rek dem tam bo mo ngay xare tuwaawi de waaw te ñu jabba bi rek rek tay de waaw na ko def nak lolu mo ni doom bi dem musa de motax me musa la tafet ci asamané juroom benen bi dem mujj bi dem juroom ñaarelam nak te moy bi dem mi mujj moy hajjatul wadaa
ba nga xamé yépp sat na dafa dal di def waaw waaj rek ñew makka na xal ci rek waaw xaj goga ci la taggo xéer yu rek tay day bam ñibé joom ñett fukki waaw aw guddé ak ben rek la